mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyoo di jottali nuyoo di jottali nuyoo ak ñaanu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Khadim di suñu sëriñ di suñu yaakaar di suñu jëwriñ ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi mi ngi leen di nuyu di leen sargal ci yi weesu yépp yi ñu génn ak bésu tey bii li ñu génn mooy suñu bés bu màgg bi bu rëy bi di màggaluk Tuubaa gi nga xam ni sëriñ bi Cheikhul Khadim moo ñu ni woon bu dellu seetee nañ ko ci santale yàlla mu jàll weesu ci weer yi ñu génn yàlla def tey ñuy màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy guddig ki gënal ki ñu gënal ki ñu gënal mooy Sëriñ Tuubaa ki ko gënal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen ci siyaare bu baax di leen ndokkale tey rafetlu taxawaay bi ak teewaay bi ci li ñu génn muy màggal gi nga xam ne mi ngi doog a ab ñaar fukki fan rekk ñetti ayu bés nga xam ni nii nga xam ni kii nga xam ni mooy suñu yaakaar di Sëriñ Tuubaa nii mbiram yépp ànde gi mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wone rekk ñaari bés yu màgg yi muy màggal gi ñu génn ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar ak bésu tey bii nga xam ni tey la fukki fan ak ñaar ci weer wi nga xam ni ki gënal ki ñu gënal ci la ñëw àddina mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci siyaare jullit yépp nag ñiñ ko bokkal muy julliti réew mi ak fu jullit mën na ne ci àddina bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di la siyaare di la ñaanal wér mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyoo di jottali Tuubaa bi mi ngi leen di nuyu di leen sargal ci yi weesu yépp yi ñu génn ak bésu tey bii li ñu génn mooy suñu bés bu màgg bi bu rëy bi di màggaluk Tuubaa gi nga xam ni sëriñ bi Cheikhul Khadim moo ñu ni woon bu dellu seetee nañ ko ci santale yàlla mu jàll weesu ci weer yi ñu génn yàlla def tey ñuy màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
muy guddi ki gënal ki ñu gënal. ki ñu gënal mooy Serigne Touba ki ko gënal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mi ngi leen ci siyaare bu baax di leen ndokkale tey rafetlu taxawaay bi ak teewaay bi ci li ñu génn muy màggal gi nga xam ne mi ngi doog a ab ñaar fukki fan rekk ñetti ayu bés nga xam ni nii nga xam ni kii nga xam ni mooy suñu yaakaar di Serigne Touba nii mbiram yépp ànde gi mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wone rekk ñaari bés yu màgg yi muy màggal gi ñu génn ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar ak bésu tey bii nga xam ni tey la fukki fan ak ñaar ci weer wi nga xam ni ki gënal ki ñu gënal ci la ñëw àddina mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci siyaare jullit yépp nag ñiñ ko bokkal muy julliti réew mi ak fu jullit mën na ne ci àddina bi. Cheikh Mouhamadul Muntaqa di la siyaare di la ñaanal wér ak man ak tal ba ñu fekke ko ay déwén yu bare te lépp luñ ci def ngir jaamu suñu boroom yàlla nungul ñu ko. gàmmoo bu fekkee noonu am na lu dagan mooy li gën a dagan bon ci jullit ndax ki tax ñu bind la te ñépp gëm nañu ni yonent bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñu bind ñu te ki ñu bind ku ne am nga ñetti bés bi nga ganee àddina bés bi nga fiy jógee ak bi ngay teew ci sa kanamu boroom mu mel ni kon bésu kii nga tax ñu bind ñu bu amut woon kon duñu am te yàllaa ngi màggal lu wér ci alxuraan ñu xam ne am na genn guddi goo xam ne mi ngi nekk ci genn weer muy weeru koor ñu koy tudde laylatul xadar mu ni guddi gu yàlla ni guddi gu ma màggal la comme nag yonent bee tax lu war a am ñu màggal guddi waaw ki tax loola lépp am ware su ko màggal ah sëñ Moustapha yéen boroom xam-xam yi kon loolu moo tax bu fekkee ni bii dañ ko doon wutal lay mën nañ koo laye sax ca loola waaye wutaluñ ko lay dañ koy màggal gëm ko ku mu neex nag bañ a màggal guddig yonent bi boo ko gëmul ndax kat ñun dañoo am njiit am lumière am lu ñuy won am ko ne ci suñu kanam muy Cheikhul Khadim te moom moo ko gënal ki ñu gënal sëriñ bi xam nga ñun moo ñu gënal sëriñ bi it kookoo ko gënal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon luñ ci tegtal rek dinañ ko tegtaloo muy bés boo xam ni fépp foo xam ni moomale nañ ko sëriñ Touba ak jullit yi gindiku ñoo ngi màggal bés bi muy nag loo xam ne lii lu war la ci jullit bépp ñuy ñaan yàlla guddi gi nga xam ni mooy guddeem lépp lu ci waay def ngir sargale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla nungu
ñuy ñaanal sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi wéral ko naalam yi nga xam ne daf ko naalal sëriñ bi yàlla na ko egge ci sagoom ak manam ak kattanam yàlla na ko yeggale te ñu ànd ko ak moom. xam naa ni tey wax dina xaw a jafe ndax ca bëccëg ba léegi daanaka jàppoon nañu ni lii ñu mën nii sax duñ ko mën waaye nag mbaaxug sëriñ bi tax na suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi dajaloo ci pàkkub sëriñ Touba bii mënee su la ñàkk saafonteeg ñoom gërëm leen sant leen ñaan yàlla lii nga xam ni fekke nañ ko ren fekke ko woon daaw yàlla nañ ko fekke at yu bare sëñ Moustapha Diatara mii rek doyoon na ci waxtaan wi ndax li mu fa wax mat na yóbbal ba déwén. sëñ Mountakha Guèye mii tamit lii mu fi wax ak ñu baax ñii nga xam ni jàng nañ fi liñ fi jàng ca muy ay matxu yoo xam ni buñ ko settantalee teewlu ko mat na nafar ba déwén ndax day yekk goo xam ni regg nañ ci reggaay boo xam ni xiif fii ba déwén mënutu cee jaar ndaxte lii fi suñu mbokk taalibe yi jàng ni ko sëñ Moustapha Diatara waxe Mountakha Guèye nga xam ni junj na ko ba munu koo junj képp ku yàlla baaxee dara nga am lenn loo xam ne lii di nga ci mën a niitu wala nga mën cee xàmmeeku di nga xam ni kii ñu yàlla booleel ku mel noonu nii mu ko waxe mosu fee ñëw te looloo am ma seet su la gis ku mel ni moom lees ci mën a jotale nit du dara lu dul tawféex rek tawféexu suñu boroom ndimbalu yàlla moo tax ñu mën a xam sëriñ bi walla ñu mën a am dara ci sëriñ bi ndaxte sëriñ bi day moom day koo xam ni kenn xamul ku mu doon loolu nag day jafe wax sànq ci bëccëg rek doon nañ ci waxtaan ba daanaka mu indil ma coono yu bare moo tax bëggatuma dugg foofu ndax dama jàppoon sax ni dinañ def waxtaan wu yaatu ndax mënuta la ñàkk ndax àddina fokk ñuy laabirante mënuta ñàkk ci ay doomu aadama yoo xam ni yàlla da leen a bind ba pare boole leen ñoom ñépp am lu mu leen digal boole ñoom ñépp am fu mu leen dugal ñun yàlla def ñu bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne diine lislaam mooy suñu diine te diine lislaam boobu nga xam ne mooy suñu diine dafa am loo xam ne luñ ñu ci digal loo xam ne daf ñu coy war ñu war koo def am ñu ko xam am ñu ko xamul
ñi ko xam war a laabiire ñi ko xamut. moo tax bu ñu dajaloo lépp lu waay xam te mu mën a jariñ sa mbokkum jullit nang ko laabire, bu déggee moo xam bu déggut moo xam, waaye laabiral lente mënu la ñàkk, rawatina nag ñun ñi nga xam ni Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar, moo ñuy digal ci suñuy mbir ci moom la aju. moo tax di weccanto ay xalaat di laabirante mënut a ñàkk. bu ñuy laabirante nag di ko def ci sëriñ bi, ci li ñu bokk muy mbaaxuk Sëriñ Tuubaa gi, manees naa jàpp ni ku ci bokkut walla ku amut ndimbal, loolu nit ñi di wax raggantey ginnaaw moom la ñuy def, te fekk na ni demul noonu. dafa am ñu xam am ñu xamul, te xam du ñéppay xam, ndaxte xam cër la yàlla koy joxe. du ñéppay xam, xam cëru suñu borom la yàlla moo koy joxe. ki xam nag te am mbokkam moo xam ni bëgg na ko laabire ci la mu xam, waxtaan du mën a ñàkk ak dimbalante. waaye sëriñ bi kenn wutalu ko loo xam ne li amu ko walla mënu ko walla newut fi moom. Sëriñ Tuubaa fi ko nit ñi foog ak fiñ ko teg, li ñu yaakaar ni moom la ñuy juger doomu aadama ni moom nekkul foofu. boo ko waxee ñu ni déglul dof boobuy wax, walla ñu ni déggal jaayil boobuy wax, walla ñu ni déggal kooku mën a wax sirk boobuy wax. te du déet laaj ko, danga koy laaj lii mu wax fu mu ko teg. ndax weddi munta ñàkk, waaye weddi du caaginu weddi mbir boo ko jëlee fii teg ko fee, da ngay wut loo teg fii ba ñu xam ne li nga teggi fii teg ko fee, lii nga ko wuutal mat na ko. waaye waroo weddi walla nga wax loo xam ne lii yow xamoo ci amoo ci xam-xam. ma bëgg dimbali suñu mbokku jullit yi, rawatina nag ñii dëkk ci réew mi. li ma leen di dimbalee mooy sëriñ bi léebul, deful it li nit ñiy wax tradition orale, maanaam xam-xam bu ñuy joxalante ci gémmiñ te amul mbind. ñu bari dañuy tudde seen bopp boroom xam-xam, moom la tubaab di wax intellectuel. intellectuel nag dafa am ci lu mu tënku, loo xam ni lu essentiel la, mooy xamlu. nit dafa war a xamlu. bu fekkee ni da nga bëgg yow ni boroom xam-xam nga, lépp loo xalaat ni saw yoon a ngi ci, war nga koo gëstu ba xam ko. rawatina ñun ñu dëkk ci réew mi dañu war a jàng Sëriñ Tuuba. boo gisee coow li bari, wax ji bari,
dañu jàngul Sëriñ Tuuba dañu war a jàng Sëriñ Tuuba ndaxte nit lu yoonam ne lu ne war na ko gëstu ba jàng ko ba xam ko du tax sax nag ñu xam ko ndax sëriñ bi jàng taxut nga xam ko kon problème am na waaye ndimbal am na ci loolu li mu bind ci loxol boppam moom sëriñ bi dafa bëgg ñu jàng ko dafa bëgg ñu jàng ko bu ñu ko jàngee bu fekkee ni suñu xam-xam egg na ci ñu xam li mu bind lu mu ñu xam ko bu ci eggut ñu wut ko xam-xamam àgg ci xam li sëriñ bi wax mu dimbali la ci te jafane xam léppi sëriñ bi ndax traduction maanaam firi mbir mën naa jub mën naa bañ a jub yàlla moo ñu ko jàngal moo ñu ko wax alxuraan ji boo demoon ba ginnaaw Màkka fekk fa kàng fóore wala nga fekk fa Salma Siita jox ko alxuraan bi ni ko firil ma ko dem ba ca geneen gox fekk ko ku mel ni moom ci xam-xam ni ko firil ma ko déggin wi mën naa bañ a doon benn te benn téere la kenn ko wax muy yàlla mbindum sëriñ bi nañ ko attee foofu ndax fa lii toxoo fa la mbindam la toxoo waxuma ko moo ko bindal boppam bari na téere yu ñuy jënd muy xasida yi ñu di ko traduire en français wala ci yeneeni langue nga gis koo xam ne màcc na ci jàng ba am ay xam-xam ci maanaam littérature nga jox ko ni ko traduiral ma ko mu traduire la baat ya na mu ko déggee wala na mu ko déggee ci littérature waaye boo demee Mbàkke Bawol gee wala nga dem Daaru Musti wala nga dem Njaaréem jox ko keneen mu traduiral la ko dina ko la ko traduiral leneen xam nga nu mu koy defee la muy wax da koo dund li téere bi wax daf koo dund kee la téere bi wax dund ko ndax langue arabe booy seet ñi ko gënoon a jekku duñu woon ay jullit boo demoon léegi ci église yi libanais yi wala nga dem ci copte égyptien yi seen messe ci arabe lañ koy waxe arabe yu set wicc lañ koy jànge boo jàngut da ngay jàpp ni alxuraan sax la ñuy wax ndaxte alxuraan arab lañ ko bind waaw kooku boo ko bëggee firéeloo téere bi yàlla bi alxuraan te du jullit nekkul ci environnement jullit nu mu la koy tekkee Sëriñ Tuubaa fi mu ne la nit ñi nekkut xam nga boo waxee dañuy wax ni da ngay jaawale walla ngay jaxase walla ngay fenqale demewul noonu lii nit ñi miin nañ ko gën yàlla moo koy def te du caagi nu ñépp baax yàlla suñu borom tegtal na yonent bu mag ni ko toppal ngiram muy yont yàlla Ibrahima te teewul yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy patron yont yàlla Ibrahima mooy kilifaam ndax mooy xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin loolu moo lay won tegtal ni
yàlla mooy def lu ko soob nii sëriñ bi mel yàlla la soob la mu doon ci yàlla yàlla moo ko xam ak sëriñ Tuuba ëpp nañu ndax li may wax du yett samaw làmmiñ di ko bëgg a wax sëriñ Tuuba ko bindal boppam yàlla ko seppi ci nit ñi kii nga xam ne nag dañu jàpp ni ñu nag mooma bokk mu bind ni yàlla nungul na ma juróom-ñaar fukki junniy at ñu doog a tëm maam aadama suñu maam aadama nga xam ni mooy maamu ñépp nag ni yàlla nungul na ma juróom-ñaar fukki junniy at 70 000 ans nee na ñu doog a bind aadama xanaa lu nit gàtt xam-xam ni xam nga ni kon kii nekkoon na te maam aadama nekkut waa loolu dafa të yàlla gàtt xam-xam mi ngi toll ci ni nga defe ni bu aadama amul woon yont yàlla Muhammad du am gàtt xam-xam mi ngi toll ci ni nga jàpp ni bu aadama amul woon yont yàlla Muhammad du am dañu ni mooy maamam dëgg la mooy maamam ba mu ñëwee ci jëmmi nit doon nit waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bind maam aadama kon nekkuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu nekkuk maam aadama waaw nekkuk Sëriñ Tuubaa mënu la jiitu nekkuk maam aadama moom nag sax mu bindal ko boppam faf ni yàlla wuyu na ma yàlla nungul na ma juróom-ñaar fukki junniy at ñu doog a bind aadama waa kooku di nga xam lu mu xamut wala nga man lu mu mënut wala nga def lu mu defut bu fekkee ni ay jullit lañu nañuy sagu nañuy bég nañuy kontaan ci xéewal gi yàlla defal ñu fii ci réew mi ñu tudd sénégalais Sëriñ Tuubaa di sénégalais Sëriñ Tuubaa di sénégalais waa Màkka ñoo ngay bég di sagu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci ñépp waaye saoudien la ma nga tëdd Arabie Saoudite ma nga Madina ku ko bëgg a siyaare da ngay jënd billet avion dem ci ambassade bi boo amul visa boo nee jullit laa rek dama ko bëgg a siyaare boo demul ci seen ambassade Arabie Saoudite doo fa dugg dañ lay may visa kon lan la su yonent bi saoudien la yonent bi saoudien la Arabie Saoudite la dëkk njeem booba sax tuddagul Arabie Saoudite waaye ñu ni kon arabul nu mu tar ardul arabiya la dawlatul arabiya ijaasi ñoom ñoo bokk Sénégal yi tudduloon bu njëkk Sénégal bi kenn xamuloon nu mu tudd yonent bi bon xanaa kon moom saoudien la waa Arabie Saoudite yi ci sagu te nag ñu baax a nga fa dawlatul arabiya boobu ñu fa dëkkoon bari na yonent yu bari fa lañ dëkkoon li ko tàmbalee dans Sinaï ba ngay dem Palestine ba ngay dem Syrie dem Irak foofu moo doon dawlatul arabiya bi nga xam ni ñu baax ñépp fa la ñu fekk baax yonent bi feeñ foofu mu doon son sag Sëriñ Tuubaa fekk fa tamit ñu baax ñaata yonent a feeñ foofu yonent yàlla Ismaïla mën nañoo jàpp ni tamit saoudien la ndax ma nga ñu denc ca biir Kaaba ga waajuram yonent yàlla Ibrahima moo ko indi ba foofu tey ji bu jekki woon fu muy dekki Arabie Saoudite lay dekkee ba pare am carte d'identité Arabie Saoudite taxawul nag suuf soosu ñàkk ku baax ndax yonent yëpp foofu la ñu feeñ Sëriñ Tuubaa ñëw feeñ fii bi mu fi feeñee ñàkkul ñu baax lool
am na ñoo xam ne bi fi sëriñ bi nekkee nee na ñooñu xutbu rabbaaniye lañu. sëñ Kokki bi mu fiy jógee takk na ndombo xutbaaniye gi, Mamour Anta Sali takk na ko, ndongo yi sëriñ bi takk nañu loolu, kon sëriñ bi weesu na foofu. waaye kon xanaa loolu ñu xam ne sëriñ bi sagum réew mi la, sagu sénégalais la, c'est un sénégalais. buy la yàlla baaxee ba nga am sénégalais buy wax ni man yàlla nungul na ma 70 000 ans avant muy bind maam aadama mi nga xam ne yow mii wóor la ni bu aadama amul woon doo am. waaye sëñ Touba moom bu aadama amul woon fa bi ñuy def aadama fi la ko fekk. xanaa nga sagu ci, nga sagu ci. loolu iñaane sa bopp jar na ni ba ngay wax nañ xooli téere, nañ xooli mbind meeg nañ xooli sëñ Touba bindul. sëñ Touba moom li mu jàpp ni mooy bind, Sëriñ Touba bindul. Sëriñ Touba ay décret la, lu yàlla décrété la. xalimaam du juum. nee na dinañ ko yettal xalima soosal ko daa, yàlla koy wax uktub bindal, mu ne ko lu muy bind mu joxoñ ko jëmmam ji ni ko bindal ci man. nee na may bind di bind ba mu ni ma taxawal, xiif ma taxaw, mu joxoñ ma yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ma ne ci moom ba si yàgg mu ni ma taxawal, ma taxaw, mu joxoñ ma sama jëmm ni ma waxal ci yow, waxal li ma la defal. te nee na loo ci noppi mu tudd goree di, te mën goree di wu ma. kooku xalimaam du juum. billahi lazi laa ilaha illa huwa. dafa am loo xam ni nag mënee su cee yegg, ndax day dem ba am yu mu indi. waaye ñun war nañoo sant yàlla. sant yàlla gi ñu war a sant mooy yàlla baaxe ñu am tawféex ju toll ni yàlla baaxe ñu kim ñu baaxe muy Sëriñ Tuba. loolu nag ku ko yàlla defal war nga sant, xam ni àddina yàgg naa am ñu baax, waaye dafa am loo xam ni yàlla moo ko fi indi, kenn mënu ci dara. sàkk na yonent yu bare am na yu ñu xamul, xamuñu ni ay yonent lañu, xamuñu sax fu ñu feeñee. waaye nee nañu rek ay téeméeri junni lañu ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni yonent. waaye alxuraan bi ñu gëm ñun ñépp ñu tënku ci, moo ñu waxal ñi nga xam ni ñiy tudd seeni tur ci alxuraan, ñaar fukki yonent ak juróom, seppi ci juróom yoo xam ni ay ulul asmi lañu, yonent bi di seen patron. kon hiérarchie yàgg na ci àddina. yonent yooyu nag lii ma doon wax ci bëccëg ba mu bëgg maa yóbbe ayib dinaa ci cof tuuti, te bu ma bëggee dem rek am ku ma xëcc. Sëriñ Touba dafa am une mission particulière. lii lépp rek ci ndimbali la. xam naa dina am ñoo xam ne dañuy wax ni waxi dof la wax, waaye dof dafa baax, dafay jigaate. ñiñ ko mas a wax ñépp cëru yàlla la ñu yor. maam Ibrahima lañ jëkk a wax jof la, wax nañ ko yonent yàlla Muhammad wa in yakaadu lazina kafaru ak la ca topp.
wax nañ ko sëriñ bii wax nañ ko yont yàlla Muhammad wax nañ ko maam Cheikh Ibra Fall waaye dox fi nit ñi nit fa yàlla sëriñ bi dafa am une mission qui est une mission particulière boo xam ni bokkul ak li xew nga xam ne nit day jaamu yàlla sàmm baax lool ba yàlla ubbil ko buntu ni ko wooteel xëcc nit ñi yóbbu ci yàlla ñu am fu ñu yem dans le temps et dans l'espace Serigne Touba dafa ñëw ngir soppi jamono te gis nga ñun ñii fekk téeméeri at dootuñu fi ne ña fekkee woon ba muy wax loolu kenn nekkatu fi bërki démb lañ ko doon màggal fii téeméeri at yi ñooñu nga xam ni amuñu woon tawféex mooy ñi nga xam ni moom la Sëriñ Muntaxa di wax ñi ko gëm am tawféex ñi ko gëmul maandu ci moom ak ñi nga xam ni dañ ko weddi alku waaye ña ko wekki weddi woon bu ñu fekkee woon jamono ji ñëw ci tànt bii rek doy na wëlbati ko gis barabam bi doy na sëkk jarul ñuy dem Touba ndax la mu leen waxoon lépp loola sax weesu nañ ko bañ ba ñoo nga ca leneen feek téeméeri at yi ñëw nag ci kanam du ñu fi fekk ñun waaye dina fekk Serigne Touba fépp foo dégg ni ñoo ngi fay wax ashhadu an laa ilaha illallah mbirum Serigne Touba fay dox Serigne bi dafa ñëw ngir soppi jamono dafa ñëw ngir jagal jamono ndax jamono dafa yàgg yàqu nu mu tëdd Serigne bi weesu na ñëw fii Mbàkke Touba defar ay murit mu jeex ñu dem ba yowmal xiyaam weesu na loolu xool leen ci ni muy ñaanee xam nga lu ko ñor nit ñépp jami xal waraa lay wax yaa malikal mulk yaa man jàlla an qawadin irham jami al wara Serigne Touba du communauté mais humanité lay wax Serigne Touba humanité mooy ñun ñépp ñi yàlla bind loolu la Serigne Touba bëgg a defar ba nga xam ni suñu tawféex la yàlla nañ ko xam yàlla nañ ko yëg yàlla nañ ko muroo xam naa ni foofu laay wàccee kàddu gi ndax mel na ni jàngkat yi ñëw nañu te bëgg nañu guddi gi bi ngi bëgg a gàtt waaye daal liñ leen di xamal mooy ñun taalibey Serigne Touba yi bu ñu am dara lu ñu naqari Serigne Touba kenn mënu ko yàqal dara àddina bi yépp bu maasee woon bëgg a yàq liggéeyub Serigne Touba bi duñ ci mën dara bu àddina bi yépp boole woon bëgg koo defal loo xam ne luy jubluwu ko duñ ci mën dara Serigne Touba ragalul noon yaakaarul ab xarit moo tax ma bëgg yii xew di yëngatuy jamono nañ xam ni jamono yi jamonoy Serigne Touba la loo leen fi gis ci yëngu muy yëngu boo xam ne bii yëngub àddina la nañ ci ni tekk xam ni mbiru Serigne Touba nekk ci biir ak nu mu mën a ñëwee ndaxte Serigne bi moom la yàlla jox àddina moom la jox alaxira àddina ji ñu ne nag réew mii ñu ne moo ci gën a tuuti bariwul superficie bariwul population te àddina la yàlla la Sëñ Touba tax àddina ñëw ñu bàyyi ba nodd gi daanu
Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon xam naa ni dañuy bàyyi sëñ Akassa ak waa kër suñu mbokk mu baax mi Cheikh Ahmadou Kara Noreyni di suñu sëriñ di suñu xarit ñu koy sant bu baax di gis nañu jaboot gi mu fi yëg yi ñu yebal waaye daal mbokku taalibe yi mbokku taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi nañu xam ne li ñu am kenn amu ko. gis nga sëñ Tuubaa foo leen dégg lislaam ak fu mu manti ne na ngeen jàpp ni yëfi Sëriñ Tuubaa la ndaxte Sëriñ Tuubaa lenn rekk ko taxoon a jóg mooy diine mooy lislaam. képp ku yaakaar ni nag yow war ngaa mën a wax lenn ci lislaam tàmbaleel ci ñi nga xam ni nooni lislaam lañu ak ñaawteef yi am ci àddina ak lu ñaaw li nga xam ne nit ñaa ngi koy defante nga wax ci ngir loolu deñ defe naa loolu moo gën di wax ci loo xam ne lii xamoo fa mu tàmbalee te xamoo fa mu yem. may ñaan sama mbokku taalibe yépp nañu dal xam ni Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko wàññi dara. Sëriñ Tuubaa bu ñépp maase woon bëgg a yàq liggéeyam bii kenn du ci man dara sotti na te kenn mënu ci dara. maa ngi gërëm ñépp di gërëm jigéen ñi bu baax a baax a baax Samba Jaw mi waxoon na ko waaye du doy ma gërëm leen ndaxte barabu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni dañ fay defal sëriñ bi liñ ko defal nekk fii di fi jaamu yàlla di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngeen nekk fi jàpp ci liggéey bi nga xam ni du guddi du bëccëg yéen a ngi ci. ñoo ngi leen di sant tey ñaan yàlla nañu sëriñ bi defal tawfeex defalal leen ko defal ko seenu njaboot di ñaan soxna Gàmmo mi nga xam ni yaram wi dafa sutante yàlla na ko sa borom saafara tey delloo gërëm ak cant di ko tag ci soxna Absa Kend ak jigéen ñi mu àndal ñépp tey ñaan yàlla nañ ko fi fekk ay déwén yu bare di leen soññ di soññ sama bopp. Modou Mbaye wax na ko léegi ci mbiru jumaa ji xam naa dañoo xër rekk di ma gërëm ak di sant
waaye sëriñ bi rekk a jara gërëm moo jara sant. ñun defuñu dara, man defuma dara, manuma dara, lépp dooley sëriñ Tuuba la. waaye nag yéene naa leen nii ma yéene sama bopp, ndax sëriñ Tuuba dañ koy bëgg, dañ koy liggéeyal, te ku ne man nga dara. nañu jël li ñu man lépp, bu ñu ko coppati, nañu seet li gën ci ñun ñu jox ko sëriñ Tuuba. ndaxte sëriñ Tuuba de lim ñu manal, suñu alal ji ñuy denc ak di ci ngaf-ngafi mënaluñ ñu ko. lii ñu sëriñ Tuuba manal, suñu alal ji nga xam ni ku ci ne yaa ngi wut foo ko denc, tàmbalee ci man, li ñu sëriñ Tuuba manal alal ji mënaluñu ko. nañuy jaayante te xam ni àddina bi dañ fay ñëw te duñ fi yàgg. ñun ñépp a fiy jóge, te fee lu fa waay yóbbuwul doo ko fa fekk. te it daa am lu bari loo xam ni buñ ko yéene suñu bopp, buñ ko yéene suñuy doom. ndaxte loo wanul sa doom, loo deful sa doom du la ci war roy. bu fekkee ni da ngay denc sa doom, boo ko fi bàyyee day denc. te ñoom ñëpp alal jépp fi lañ koy bàyyi. lii day maxe, lii dem ci lu kenn xamul lu mu doon. te nag liggéeyal yàlla ci jamono jii mooy liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba loo ko jox mu jox ko yàlla. Cheikh Mouhamadul Mountakha gis ngeen naal yi mu fi naal ci réew mi. boo leen demee ca néeg bee mu ab néegam, ñun ñii ñëpp suñu chambre kaw se moo dàq néegu Cheikh Mouhamadul Mountakha. te gis nga li mu fi naalal Serigne Touba. dafa xam lan mooy liggéeyal yàlla, lan mooy liggéeyal Serigne Touba. kon loolu maa ngi ciy woo sama bopp, maa ngi leen ciy woo. ku ne mën na dara, bu leen xeeb dara. bu leen xeeb téeméer, bu leen xeeb ñaar téeméer, bu leen xeeb junni, bu leen xeeb jaaroy or boo xam ne da nga koy jaayanteeg yàlla. ndax or bii ak pàkk yeeg kër yi dañ ko fi bàyyi rek gune yi fowe ko, du ñu xam fu muy mujj. te fee nga xam ni moom la ñuy jëm muy barzak, ku fa dem te yóbbuwoo fa yiw, yóbbuwoo fa ngërëmu yàlla, di nga réccu loo fa doon deme. nañ jaayante, àddina bii day naxaate. alal jeeg, kër yeeg, ndomba tànk yeeg, fonction yi day naxaate. ndaxte loo ci am lu ne jàppal ni ci sa moroom la jóge woon, te day jóge ci yow dem ci sa moroom. bu dee alal, bu dee taar, bu dee lu mu mënti doon, bu yàggeeg yow rek nga xam ne yow na nga meloon soppeeku na. te nag Serigne Touba ñëw na, ubbi na bunt boo xam ne bii buntub liggéeyal yàlla la. ngal la buñ ci tàyyi, nañu jël li gën ci ñun jox leen ko. bu dee góor bu ko jox sa soxna defe ni ca ngay amee bànneex, déedéet. bànneex mi ngi mel mi ngi nekk ci liggéeyal yàlla ba am ngërëmal yàlla. bu dee jigéen jox ko sa jëkkër, waaye xiir ko ci mu ànd ak yow liggéeyal yàlla. bu dee say doom xiir leen ci ñu liggéeyal yàlla. ndaxte loo fi bàyyi ëllëg ak si biir kër yii ñu jàkkaarloo am na ci yu bari yoo xam ne bu seen borom ñëwoon léegi bëgg fee dugg dañuy wax kii ku mu doon. te fekk ñoo ko moom, ñoo ko jënd, ñoo ko tabax, faatu seen doom donn ko, jaay ko, ñu jaayaat ko keneen jaay ko, ba bu ñu taxawoon ci buntu kër gi dañuy wax xoolal góor gee ab sàcc la wala day nangam wala day yelwaan. te fekk ñoo moomoon kër gi, faatu nañu bu yàgg, ñu jaay kër gi faje ko seeni soxla. kon lu mel noonu nañ ciy bàyyi xel, nañuy liggéeyal yàlla. bu ñuy wootee ci liggéeyal yàlla, nga ubbi sa portefeuille, romb junni, romb ñaari junni, romb juróomi téeméer, xool ab téeméer wala ñaar fukki dërëm sànni ko ci. yow li la gënal joxoo ko yàlla, ba pare nga bëgg yow li la gënal yàlla jox la ko. loolu munta am, yàlla du def loolu. yàlla da nga koy jox li la gënal, mu jox la li gën ci. te sëñ Touba ubbi na buntub liggéey. madame le ministre, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay yóbbante nuyoo ci say kilifa, muy le premier ministre, le ministre de l'intérieur, sa collègue. di la yëgbante tamit ci président Diomaye. ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. xam nga lu waral ñaan ngee bëggal suñu bopp jàmm. ndaxte bu yàlla ne kii mooy sa njiit, moom laa jël dogali réew mi teg ko ci loxoom, da nga koy ñaanal jàmm ndax nga am jàmm. ndaxte mooy li ma doon wax léegi rek, loo gis ci àddina day nuyoo, te lu la nuyu tàggu na la. loo gis ci àddina day nuyoo, te lu la nuyoo tàggu na la. fexeel nag ba bu la nuyoo jamono ja nga xamee ni bii dalay wax damay dëkk ak yow ab diir, fexeel ba diir boobu buy dem yow nga mu wóor la wóor yàlla ne nga def nga fi loo xam ni bu ñëwuloon ci yow doo ko fi mën a def ci aw yiw.
tey jéggale ak di jëllale tey xam ni àddina bii yàggatul lu waay man ci lu baax na ko def. ñoo ngi lay sant bu baax suñu mbokkum taalibe bu dëkk fii la fii lay jullee fii la nekk saa su ne bokk ak ñun tabarkalla ñoo ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla yokk barke bi yokk jubale laak ñi nga xam ni yéen a bokk di liggéey te it lépp loo leen yaakaar ci lu baax jëm ci réew mi yàlla na leen ko yàlla defal ni ngeen ko bëggee te mu jig ñu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokku taalibe yi demi yemale foofu kàddu gi xam naa ni bëggoon naa ñu gën a waxtaan ci lu bari ndaxte diggante daaw ba léegi lu bari dox na fi waaye nag li ñuy wax loo xam ni bari du tax mu doy gàtt du ko yàq. sëñ Moustapha ñoo ngi lay sant boo demee yaak sëñ Muntaxa mii gërëmal leen ñu sëriñ bi santal leen ñu ko ne leen taalibe yépp a ngi ñaan yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàggal ko fi yàlla sàmm ko sàmm njabootuk sëriñ Tuubaa gi yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu doon kéemaanu suñu borom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. may nuyu sama xarit bu baax boo xam ni ma nga jóge ba Bamako ñu koy wax Mohamed Ali di sëtu Cheikh Sidil Muxtaar Kuntiyu mi nga xam ni Maam Mor Anta Sali moo doon sëriñam moo nekk nii Bamako la jóge ñëw fii bokk ak ñun mawlud gi ñoo ngi koy nuyu tey ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla defal ko yool bu rëy. Aja Gàmmo ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla dellu si ci sagoom ba mu àndaat ak yéen liggéey bi ngeen di dem ba ca kanam bi jaay Seydina Muhammad. maa ngi jéggalu ku ma fàtte lépp maa ngi jéggalu sëñ Samba Diaw defe naa nuyu na ñëpp gërëm na ñëpp kon sëñ Akassa